asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey nag histoire lañ leen indil tey xissa lañ leen di indil maanaam histoire bu doxoon ci diggante yonent yàlla Moussa alayhi salaam ak Xudar maanaam Xudayri ñii di ko wax Xudar ñii di ko naan Xudayri mais benn bi la rek muy histoire bu am njëriñ histoire bu neex sax waaw te képp ku ci bàyyi xel ba mu jeex tamit mën nga si jëlee lu bari parce que histoire koo xamante ni ku am xam-xam la ku bari xam-xam dajeeg koo xamante ni moo ko ëpp xam-xam fuuf mu war a jàng ci moom maanaam Moussa alayhi salaam dafa bari woon xam-xam lool mais dafa dajeeg Xudar waaw dafa dajeeg Xudar te Xudar moo ko ëpp xam-xam fuuf mu war a jànge ci moom Xudar Moussa nag yonent yàlla la woon Xudar nag nitu yàlla la nag Seydina Moussa bokkoon na ci yonent yi gën a màgg yi muy Moussa alayhi salaam maanaam Moussa ibnu Imran yàlla nag da ko yónni woon ci ay mbokkam da ko yónni woon ci ay mbokkam maanaam ci banu Israël mais tamit da ko yónni woon ci xeet yépp da ko yónni woon tamit ci xeet yépp Seydina Moussa nag jaaroon na Égypte ginnaaw fa la ganee àdduna te ay maamam tamit fa lañ cosaanoo di ko dalee ci Seydina Yusuf alayhi salaam ak ay mbokkam yi ko fa fekkoon Moussa alayhi salaam jaar-jaaram Égypte nag ginnaaw bi ko yàlla mayee ndam ci kaw Firawna ak ñoñam ci la daldi gàddaay jaar ci désert bi sanc na nag ay gox yu bari sanc na ay dëkk yu bari dëkk bu mu sanc rek bu ko yàlla joxee ndigal mu daldi gàddaay ginnaaw nag bu mu sancee benn dëkk bu tudd Ramisqa bu mu ubbee dëkk boobu noonu ba ay ñoñam yu bari nangu ko ni moom yàlla lim ko may ci xam-xam may ko beneen doomu aadama maanaam yàlla da ko may xam-xam bu bëree bëri yàlla lim ko may ci xam-xam may ko beneen doomu aadama léegi nag Seydina Moussa dafa mës a toog benn bés di laaj boromam sëgam moom amoon na maqaam boo xamante ni dafa doon wax ak boromam tey wax yàlla di ko tontu léegi nag ci la toogee benn bés mu laaj boromam Seydina Moussa alayhi salaam laaj ci boromam ne ko sa jaam bi kan moo la ci gënal ne ko sama jaam yi ki may fàttaliku saa su ne te duma fàtte mukk kooku moo ma ci gënal léegi nag Seydina Moussa laajaat ko mu ne ko sa jaam yi kan moo ci dàq àtte mu ne ko ki nga xamante ni buy àtte du jeng mukk du jeng xamewul kii kilifa la xamewul kii baadoola la xamewul kii am na amul moom buy àtte dëgg rek lay àtte du jeng kooku moo dàq àtte ci sama jaam yi mu ne ko sa jaam yi kan moo ci ëpp xam-xam mu ne ko sama jaam yi ki ci ëpp xam-xam mooy ki nga xamante ni bu demee ci mbooloo du wone ni dafa am xam-xam mais day toog noppi di déglu ngir mu mun faa jëlee beneen kàddu boo xamante ni dina yokk ci lu mu am kooku moo ci ëpp xam-xam mais pas koo xamante ni fu mu dem rek wane ni moo ëpp xam-xam mais sama jaam yi kooku moo ci ëpp xam-xam ki nga xamante ni bu demee ci mbooloo day déglu ngir jëlee kàddu boo xamante ni mën na see jëriñoo ba dolli ko ci lu mu am léegi mu ne ko ndax sama jaam yi am na ko ma ci ëpp xam-xam suñu borom ne ko waaw am na ko la ci ëpp xam-xam kay Seydina Moussa nag dafa yaakaar ni moom ëpp xam-xam si jaam yi si jamono boobu léegi nag bi ko suñu borom ne waaw am na ko la ëpp xam-xam mu ne ko kooku nu mu tudd ak fan la nekk léegi nag suñu borom ne ko kooku Xudar la tudd mooy alxadri kooku Xudar la tudd ci la ko laajee nag kooku fan la dëkk pour mu mun koo seeti pour dolli ci xam-xamam suñu borom ne kooku mi ngi dëkk ci tefesu sàngam jox ko adresse bi léegi Seydina Moussa laaj ko foofu bu ma fa eggee nan lay xàmmee koo ni fa la dëkk mu ne ko boo demee ba ci tefesu sàngam am na benn genre île maanaam benn xeer boo xam ne ndox mi da kaa wóor dafa ne ci biir ndox bi mooy île rek benn île léegi nag boo eggee ci île boobu noonu maanaam foofu am na benn ndox am na xeetu ndox boo xamante ni boo yoree jën bu dee nit bu dee ndox boobu bu ko laalee day dundaat maanaam tey boo yoroon lu dee ndox boobu bu koy laal mooy dundaat nee na boo egsee ci ndox boobu nag foofu noonu la waa ji dëkk ki la ëpp xam-xam mooy Xudayr yi foofu la dëkk boo egsi ci ndox boobu ci ngay xàmmee ko ne waa ji foofu la dëkk mi ngi foofu ci benn
fi mu dëkk daal paasam a ngi foofu. léegi nag ndox boobu noonu benn bët la woon bi génnee ndox ndox boobu lépp lu dee bu ko ndox boobu laalee day dundaat, moo xam nit bu dee la moo xam leneen. bët boobu ndox boobu mi ngi tudd aynul xayaat. léegi nag lan mooy sababam? ndax boobu benn ci këmtaanu suñu borom la woon ndox boobu. léegi luy sababam ak kan mooy Xudayri alxadri dinañ si ñëwaat ci yeneen vidéo yi buñ paree ci histoire bi diggante Moussa ak Xudayri. dinañ leen wax lan mooy sababu ndox boobu noonu ak kan mooy Xudayri ak kan mooy waaj yi, fu mu jugee, fu mu cosaanoo ba am li mu am ci xam-xam. léegi nag ginnaaw Moussa alayhi salaam bi mu programmé tukkiyam seeti góor gi tàggu ay mbokkam waa benn Israël. léegi nag ci dëkk bi amoon na benn xale boo xamante ni mbokku néegam la woon. xale boo xam ne bu bëggoon Moussa la, xale bu bëgg Moussa alayhi salaam. yaayam nag da ko doon soññ lu bari pour mu liggéey, mais xale bi baayam dafa génn àdduna, yaayam kese la bëgg. mu nekk nag xale bu bëgg yaayam, lépp lu mu liggéey nag day ñëw jox yaayam moitié bi, dem jox Moussa alayhi salaam moitié bi. maanaam dafa soppoon Moussa lool ba Moussa ràññeet la ko ci xale yi. maanaam mu nekk xale bu jubal. xale bi nag nappkat la woon, dafa doon jaay jën. léegi nag Moussa alayhi salaam bi mu war a tukki mu wax xale boobu, yow laa bëgg nga ànd ak man ci benn tukki secret. xale bi nag nekk na xale boo xam ne xale bu set loxo, xale boo xam ne xale bu yaru la, xale bu am taalibe. xale bi nag mi ngi tuddoon mu Yuusa ibnu Nuun. xale bi Yuusa ibnu Nuun la tuddoon. xale boobu nag bu Moussa génnee àdduna, xale boobu la yàlla tegoon ci palaasam, moom Yuusa ibnu Nuun. mu bokkoon ci anbiya Allah, parce que bokkoon na ci ñi mujjee ànd ak Seydina Moussa. même bu Moussa génnee àdduna xale boobu moo ko taxawu. léegi nag xale bi moom mi ngi waajal tukki bi, wax ko kenn ne comme dañ ko wax ne tukki bi tukki secret la, moo tax moom préparé nag ay bagaasam ak ay lakk ay jën yi ñu waral dundee bi ñu demee, parce que mi ngi dem te xamul fan la jëm, parce que dañ ko ne tukki secret la rek. moom tamit mu jàpp ne tukki secret la, laajtewul. waaw te wóolu na Moussa alayhi salaam fu mu ko yóbbu baax na. mu waajal ay jënam ay bagaasam lépp pour tukki. léegi nag Yuusa ibnu Nun moom bu muy dem tàggu na yaayam, mais waxu ko fu mu jëm, tàggu na ko rek. moom nag ginnaaw nappkat la woon, xam na géej, xam na ndox, gaalam lañ yóbbu. moom moo amoon gaalam lañ jël yëpp ci seen bagage yëpp, seen ndox ak seen lekk ak lépp, ñu daal di dem. ginnaaw tukki bi tukki secret la woon, amul droit pour wax kenn dara. léegi ñu dem, ñu joow di dem, di dem lu yàgg, dem ba sori, dem lu yàgg sax. léegi nag Yuusa moom mi ngi commencé jaaxle, parce que sori nañ lool. mi ngi bëgg a laajte Moussa tamit, mais am na kersay laajte ko. moom tam mu noppi rek, muy joow ñu joowaat lu yàgg sax ci laajte Moussa alayhi salaam. mu ne ko ndax fu ñuy dem li ñu tere des yegg bëri na wala. Moussa ne ko nañu dem rek, parce que egg goo fu ma jëm. parce que Moussa alayhi salaam sax ci boppam xamul exactement moom bërëb bi. waxul tamit xale bi dara, mu ne ko nañu dem rek parce que egg goo fu ma jëm. xale bi noppi tamit, ñu joowaat, ñu joow lu yàgg, di dem yéeg gis benn àll boo xamante ni dafa mel ni ndox bi da ko wër, mooy genre île boobu noonu. ñu dem ba gis àll boo xam ne garab bi dafa bëri. léegi nag ñu joow ba yegg ci tefes boobu, ci lañ gaare fi ñuy gaaree gaal yi, daal di yéeg. ñu dox nag ci biir tefes bi, dox lu xaw a yàgg tuuti. ci lañ gisee benn xeer, benn montagne ci weti désert, ci weti kii bi tefes bi bu am keer. ci lañ ñu xaw a sonn nag trop, ci lañ toogee nag ci keer gi pour noppalu. foofu nag lu doy waar xaw na na fa sax. lu doy waar moo fa xew ci toog boobu noonu ñu toog. ñu toogee di noppalu lu yàgg, ci la Seydina Moussa jële yatam ne xale bi nañ dem. léegi nag ñu demaat, ñu jug dox lu yàgg ba heure lekk jot, moo xam añ la wala reer, heure lekk daal jot. Seydina Moussa ne xale bi génneel jën bi ñu yore woon
ndax ñu mën cee xewlu parce que heure lekk jot na. léegi nag ñoom fi ñu toogoon xam nga dañoo amoon benn jën boo xam dañ koo lakk jën bu ñu lakk ba pare léegi nag fi ñu toogoon noonu ndox bi daa laal jën bi dafa mel ni vague bi moo dóor ndox bi laal jën bi léegi nag jën bi yaramam defaru mel ni musuñ koo lakk ci la tëbee dugg ci ndox bi dem. xale bi nag gisoon na ko mais yaram ak tegginam mayu ko woon mu wax Moussa dara yéem woon na nag trop mais mun loon wax Moussa dara comme tukki secret la te Moussa wax ko ci woon dara secret lu ko wax pour moom tamit lépp secret la mu jàpp ne secret la rek wax ko ci woon dara. ginnaaw nag bu ko Moussa laajee ana jën bi xale bi expliqué ko ne ko vague bi moo dóor ndox bi laal jën bi tëmb ci ndox bi jën bi dekkiwaat tëmb ci ndox bi dem. Moussa tiit nag ne ko man bërëb boobu laa doon seet di góor gi may seet ci bërëb boobu la nekk. xam nga xale bi moom xamul woon sax Moussa la muy seet, dafa àndoon ak moom nii rek xamul woon Moussa la muy seet ak fu mu jëm. moo tax ci lañ delluwaatee nag mu ne ko nañ dellu ci bërëb boobu parce que ki may seet mi ngi foofu. ci lañ delluwaatee nag ci fi ñu toogoon ci lañ fekk paa bi foofu noonu mooy alxadri comme ni ko alxuraan waxee ci suuratul kaaf aaya 70 bismillahi rahmaani rahim fa wajadnaahu abdan min cibaadina aataynaahu rahmatan min cindina wa callamnaahu min ladunaa cilma sadaqa allahu alazim. ci lañ fa fekkee benn góor gu baax bu am yërmande, benn góor bu bari xam-xam lool muy Xudayri mooy alxadri. léegi nag ci lañ ñëwee nuyoo ci la ko Moussa ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. paa bi tontu ko ne ko waaleykum assalaam wa rahmatullah ya Moussa ibnu Imran. léegi nag Moussa daal di yéemu lool parce que paa bi xamu ko musuñ gisee, c'est la première fois. te bu ko nuyoo jaar na ci turam ba jaar la ci tur way juróom. léegi nag ci lañ toog ci la Moussa xam ni paa bii la doon wër. ci lañ toog nag mu ne ko yow man xamante wuñ di mosuma fay ñëw, bi mooy c'est la première fois ñuy gisee, kon ana fan nga ma xamee boo xam sama tur ba xamaale sama tur way jur. léegi nag ci la ko góor gi tontoo ne ko ki la tegtal fii nii, ki la won fii wax la nga ñëw fii, kooku moom la xamal. léegi nag paa bi moom dafa amoon xam-xam maanaam xam-xam boo xamante ni ñëwagul, futur day gis lu ñëwagul. paa bi day gis loo xamante ni ñëwagul, maanaam yàlla xam-xam boobu la ko may. moom xamoon na ni Moussa mi ngi ñëw, Moussa alayhi salaam, parce que day gis loo xamante ni ñëwagul. léegi nag ci la Moussa alayhi salaam tàggatoog xaleem bi mu àndaloon di Yuusa ibnu Nun. ci la ko tàggatoog moom nag pour xale bi delluwaat, parce que da ko gunge woon rek te xam nañu xale bu am yar la, bu demee du wax kenn leen, du nettali dara. xale bi nag jot naa jàng lu bari ci yoon bi, jot naa xam tamit lu bari, mais amul woon digal pour ànd ak ñoom. moom dafa ñëwoon pour gunge Moussa rek, moom amul ndigal pour ñëw jàng ci alxadri wala Xudayri. léegi nag bi xale bi demee ci la Moussa alayhi salaam ñëw toog ak paa bi ne ko nekk man dama bëgg nga jàngal ma ci sa xam-xam bi nga yor. léegi nag fii lañu yem nag ci premier épisode bi, léegi nag dañ leen ñaan ngeen abonné wu pour ngeen bañ a raté ci yeneen épisodes yi di ñëw, parce que dina neex trop. histoire bu neex la, histoire bu doy waar, ànd bu neex lañuy ànd ñoom ñaar ba tamit ni ñuy tàggalikoo. après nag nañ leen expliquer paa bi kii alxadri moom histoire am fi mu jóge ak ndox bi tamit histoire am, loolu lépp dinañ ci ñëw ci yeneen épisodes yi di ñëw. mais abonné wu leen rek toog xaar, incha allah dinañ leen tegal lépp waaw liñ ci jot a xam incha allah. te ngeen wax seen avis ci commentaire yi.